mangi jenge ni balu ak way bo joté batakal dina ma fekk ci gal jëmele espay espay li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay da ngeen ma dikoon ne dina am job da ngeen ma digone ne dina am chop da ngeen ma digone ne dina am hey deug deug man da gisuma fi fok motax ma daw man motax ma fak djel gal watne fi dum fi tak dundou fi ci li té moko gën fumu yem neex té moko gën journaliste politique dugu djel dugu dik opposant politique dugu djel dugu dik société yu bari dañu daanu ICS son accoste pakistanu bes bu nek radio yi sen scandale gor gui ngor si dom gor gui dafa graw li fi xew senegal sacc kat ray kat ñepp lañu baal li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay ana ligey bi ngeen ñu dikoon gisun ñu dara ñu koy xaar boppale gi lañu waxoon di ngeen ñu genn ci ndol way tay la gëna metti jawli du li lañu yaakaaroon bu réew mi neexoon duñu dem du ci gaal jawli du li lañu yaakaaroon suñu kalyangi dig suñu doom yaa fay dess li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay université du futur nga bëgg tek ana bu tay boy dé jaxlé nañ sénélék bës bu nek coupé rek ken jobatul dama tay coupé rek ndox bi gëna graw mu ngi ni coupé rek ku fayul ben fan gaay ñew coupé rek duma politique man duma sani xéer lu ñëpp xam lay wax lu ñëpp gis gis sen itali lampe yi sen pont waye nak duñu lek katu goudron menuisier dafa table dundam dañ ko jox sunu xaaliss mu liggéey dundam jitt tabak tali lol witam dundam dañu voter jox ko sunu xaaliss kon dundam askanay fal yalla mayewul de abalé nit buñu fal da nga jobol nga abalé li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay bay li ngeen ñu waxoon yoon bi dina metti li ngeen ñu dikoon leeru ma ne dina ay li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay dama seuss li ngeen ñu waxoon du li lañu yaa li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon bu réew mi neexoon du ñu dem du ci gaay li ngeen ñu waxoon du li lañu yaa li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon suñu kalyangi dig suñu doon yaa fay dess li ngeen ñu waxoon du li lañu yéen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay li ngeen ñu waxoon du li lañu yéen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon ñu koy xaar ba tay li ngeen ñu waxoon li ngeen ñu dikoon li ngeen ñu waxoon bu réew mi neexoon du ñu dem du ci